moom dafa yaa ñooy saatu bu Rasul am nag sëñ bi nee na nag dama leen doon dimbali moom da leen doon dimbali ci maire bi ba ñu am sunu autorisation ci ndigalul kilifa gi bi ñu ko amee tam jël naa lépp yéen ñi fi ne di ay taalibe ak i seex delluwaat leen lépp yéen a moom lépp seex bu jànka seex Daouda Sidibé seex Papa Ndiaye njaboot gi seex Moussa Kayta président fédération ak daayira yi ko wër yéen a moom mbir mi seen mbir la mangoog seen loxo. Cheikh Sidaati def na waru garam doomu soxna la li ma am fii sëriñ bi am ko fii moom la fi am dafay toog ci toogaayu doomu soxna am melokaanu doomu soxna am waxinu doomu soxna ba képp ku jaaxle ci wàllu diine ci wàllu addina boo ñëwee waxtaan ak moom mu teg la ci yoon li mu def nag liggéey na ko ba mu yemb mu teg ko seen loxo sëriñ baa ngi sant ñëpp nee na mënatul dem ci kàddu yi xol bi tooy na tooyaay boo xam ne nee na wallaahi day wax mënatul dem fenn yal na yàlla barkeelal nu ku nu tingoom nga sut kala tingo waaye bul fàtte ni ay tànkam ngay doxe solo bàyyee nga daan tànk bi baatin biir moo ci ne sëriñ si daal bul nëbboo ci nit ñi dama ni tànk bii baatin biir moo ci ne yal na la yàlla lafal cat kunta si mam dil bekkaay waaye fii ma waxaat ko baatin biir moo ci ne yal nañ ko muurloo bismillahi rahmani rahim ya rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika ya rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن كتابي وكعبة الله قبلتي رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن كتابي وكعبة الله قبلتي رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن كتابي وكعبة الله قبلتي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مباركا إلى يوم الدين يا تيمون limu mës di wax mooy fépp fu waay yam ci moom mii nee na yow yaa fa yemale sa bopp waaye Baye Sidaat limité wul ñëpp ñoo yem ci moom cër bu nit am ci moom njaboot am ko ci moom xeetu kunta am ko ci moom jullit yépp a ko am ci moom sëriñ bi ne mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaanal yàlla ñëpp yàlla na yàlla boole ñu jéggal sëriñ bi ne xeet wi xeetu bunta wi ñu bokk sëriñ bi ne mënu leen a fay dafa wax ni wallahi tant bii bu feesoon ak i jinne
wala mu fees ak doomu adama yu dëkk Malika wala ñu dëkk feneen wala ñu dëkk Ndakaaru te gisul doomu Sanci Buuna doomu Ndank doomu Njaasaan doomu Guyet Cherif doomu Ndernaar nee na bu boobaa dara du ko te saf daayira bii di al mutamazzikoon bi hablillahi matin muy daayira bii ci Malika ànd ak union bii nga xam ni mooy union générale xaadir union générale xaadiriya Ahlul Kunti ñooñu nee na wallaahi billaahi watallaahi sëriñ baa ngi leen di ñaanal yàlla sëriñ bi ne bég na ci yéen kontaan na ci yéen fu ngeen jëm yàlla na yiw yàlla jëm foofu sëriñ bi ne kontaan na ba mu jéggi dayo wéccuwul lu doon ànd ak yéen wéccuwul lu doon xamante ak yéen amiin wax leen amiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمن الرسول ما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسوله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين اللهم لا تكلنا بغلبك ولا تكلنا بإحسانك اللهم يا منور يا فتاح نور قلبي بنور معرفتك وافتح لي أبواب حكمتك وانصر علي خزائن رحمتك إنك على كل ما تشاء قدير وبالإجابة جدير بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم